Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan. inna nabiyana rasul ahmada khadamahu man la yazalu samada a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayidina wa maulana muhammadin al abarri billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tana mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo leen di nuyu lislaam ñu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñoo ngi fii tey ci kër Serigne Khalil Mbacké comme ni ko baaxoo def at mu jot bu bisub salaatu ala nabi jubsee ñu ñëw ci moom dagaan ci moom mu waxtaanoon ñu jaj ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu koy nuyu bu baax di ko jot nuyoo sëñ Bassirou Touré di ko wax ne ko mbooloom yëpp ñi ngi am mbégte ak kontante di ànd ak moom jotaay saa su nekk ci jotaay yi nga xamante ni mi ngi ñu koy may at mu jot di ko ñaan saa borom dolli ko kattan dolli ko ak wér ba lii mu nam moom liggéeyal maam bi Sëñ Tuubaa su moom defal ko ci barke Sëñ Tuubaa. mbokk yi ñi ngi ñëw fii kër Serigne Khalil Mbacké di waaj bisub salaatu ala nabi bi nga xamante ni ñu ngi koy amal le 14 décembre 2024 fële ci Touba Sam Bokhatul Moubarak kër Serigne Bassirou Touré. jotaay bi li ko waral mooy ñëw dagaan ci Serigne Khalil ngir waajal bis bi mu jàjj ñu wax ñu ci jukko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni ñun ñi nga xamante ni ñoo koy xeeñcu di gëstu mbiram di julli ci moom saa su nekk suñu boroom gën ñu may kàttan ba bu ñu dégloo waxtaanam di gën a soññeeku ci moom di ko gën a bëgg di gën a jëfe ndigal li nga xamante ni suñu borom moo ñu ko digal ci moom. kon dañuy jox kàddu gi Serigne Khalil Mbacké di ko jox nuyoo waa keppaangu ko salaatu ala nabi yëpp di ko jox nuyoo bu sell di ko jëlee ci loxo Serigne Bassirou Touré di ko teg ci loxo bu sell bi. kon ñu ngi koy jox kàddu gi mu waxtaanal ñu ci jukkay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi leen di nuyu kon di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa al xalifatul aam li taayifa al muriidiyya ñaan yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko di leen yóbbanti nuyoo ci Sëriñ Bassirou Touré moom itam di ko nuyu di feddale ni ñu seq ci ak mbokk ak kóllëre di leen nuyu yéen waa kuréel bi ñëpp di rafet lu baax itam liggéey bi ngeen di taxaw ci dëkk bi lépp dugg ci liggéeyu sëriñ bi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. ñu ngi ko waxee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo gisee ñuy julli ci moom di ko ñaanal jamono bu nekk loolu delloo ko njukkal la ndax koo xam ne bu dul woon ak moom yàlla mën naa bañ a bind kenn te ak leeram ak mbaaxam it mooy li jagal àdduna mooy li ñu dund ba léegi kooku moo tax jamono bu ne nga naan allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ngir delloo ko njukkal ci loolu. moo tax sax nga am na jotaay bu ñu waxee woon lu mel noonu bi yàlla ne julli leen ci moom julli gën a mi yàlla kenn mënu ko moo tax ñu delloowaat ko ne ko yow julli ci yow yaa ko man moo tax ñu bari usalli mu doo dégg ñu ko allahumma salli ngay wax yow yàlla jullil ci moom te moom dane woon julli leen ci moom waaye ñu delloowaat ko julli gi kon moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom yàlla moo ko melal noonu moo ko waajal ba mu mel na mu war a mel mu tagg ko wa innaka la ala xuluqin azim melokaan woowu itam
di loo xam ne yërmande yàlla rek tax mu mel noonu moom yàllaa ko melal noonu xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xat xuliqta kama tashaa'u amat saw xi defe naa ma ko waxoon loolu yow de yàllaa la bind bindiin woo xam ne benn sikk nekkul ci yow mu mel ni bi la yàllay bind danga ko wax ni nga bëggee rek mu binde la noona loolu kon mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax moom yërmande yàlla tax mu mel noonu suñ borom nee na ko ci alxuraan fa bimaa rahmatin min allaahi linta lahum ni nga nooyee mel nii ci nit ñi yërmande yàlla rek a tax wala kunta faddan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik soo ne woon jog ne jàgg kon nit ñi nga gis ñu sawet kenn du ne ci sawet ñëpp dañuy dem bàyyi la fi moo tax kon ku yàlla yónni moo war a wax ak nit ñi faaw noonu rek lay mën a mel bu nit ñëpp génnoon bàyyi ko kon woote gi muy woote nu muy wax ak nit ñi moo tax kon loolu ab laytaay la ci mu war a jottali li ko yàlla yónni woon yàlla nag yaral ko boppam ni mu ko waxee addabani rabbi wa ahsana ta'dibi yàlla ma yar waaye yar ma yarin wu rafet moo tax mu mel noonu moo tax moom kenn mënul xam ab dayoom lu ci waay mën a xalaat wax ko ci itam la ci kaw rek ngay mën a xam waaye la ca biiram ak dayoom yàlla rek moo ko mën a xam moo tax sëñ bi ne wana kullu zi ilmin wa sa'yin wa rutbatin anil Mustafa fi xulqihi al-haaizil uli ñëpp kenn ku ne lott nga ci xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kan moo tax mu xamle moom sëñ bi ne moom wa huwal jaliyu wa huwal xafiyu mooy ki ne fàng nga xam ne loo ci xam bëgg a xam rek ci kaw bi waaye wa huwal xafiyu mooy fi jafee xam nag mooy ki ne fàng waaye mooy ki nëbb wa huwal jaliyu wa huwal xafiyu waaye moom sëriñ bi yàlla yenkewal ko mu xam ci lu bari loo xam ne ci ay melokaan yoo xam ne bàkk na ko ca wax ko ca liggéeyal ko ca itam liggéey boo xam ne moom sëñ bi wax na ne kenn defaat lu ni mel ci lim jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci liggéey yooyu moo tax kon ku ci doon bëgg xam dara delluwaat ca moom lam bind day gën a gaaw bind na ci lu bari ci ay melokaanam Mawaahibu Naafi' jikko yonent bi la ci wax Jazbul Xuluub jikko yonent bi la ci wax Muqaddamatul Amdaah jikko yonent bi la ci wax Ra'iya jikko yonent bi la ci wax bari na waaye ñu jël rek Muqaddamaat xool ni mu ko indee ak ni mu ko nose ak wax yi ni mu koy tegalee nga xam ne baat bu mu ci wax rek benn baat bi képp mën nga ko jël indi ci lu bare loo xam ne doom fu mu yem waaye mu mel ni kon suñu xoolee loolu mu ko wax ne wan naasu wal miisaan wan naasu wal miisaan moom mooy nit ñëpp moom yonent bi suñu jëlee ñëpp dajale ko rek day mel ni buñ leen tegee ci balance teg ko ci balance am day wat sax waaw loolu nag Ahmad Shawqi waxoon na ko ca waxam ya laysa ala llaahi bi mustankirin an yajmaa al aalama fi waahida yàlla tëwu ko mu jël àdduna bépp nit ñëpp lañ leen di bàkkee di leen ko tagge mu def ko ci kenn nit loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wad naasu wal miisaanu mooy peesekaay bi nga xam ne lu ñuy natt jëg maandu foofu ci moom la ñuy dal moo tax benn bis benn xeex bu am ba noppi ñuy séddale màng gi xam nga bu xeex bi jàllee dañuy séddale kenn ku ne ñuy séddale ay daggiti or ak ay jur kenn ku ne ñu jox la am waaju xaw a jama ju ne woon ci wet gi ne ko ni ngay séddalee maandu wut de waaye keroog daf ko ne waaw bu ma maandu kan mooy maandu
waaw su ma maanduwut kuy maandu waaw loolu kon wal naasu wal misaan mooy nit ñi mooy ki mat lépp loo xam ne li ñuy séddale ñu naan kii moo jiitale kii jiitale moom lépp da koy incarné benn yoon ma nekkoon général de guerre bi ma nekkoon imam bi ma nekkoon xutbakat bi mooy signé accord yi mooy dem ci ngénte yi lépp moo ko boole mooy àdduna ak alaaxir lépp mu teg ko ci loxoom ni ñuy jëlee léegi ci doxalinu àdduna yi nga xam da ngay dégg ñaan pouvoir exécutif pouvoir judiciaire pouvoir législatif ñett yëpp da ko incarné yëpp ma nekkoon président de la république bi di signé accord yi di jëflanteeg état yi nekk itam àttekat bi wax yi di wàcc yes aloo naka yi kuy lu waay jaaxle boo ñëwee moo lay àtte mooy fatwa kon pouvoir judiciaire ngoogu ma ne ko moo yoroon pouvoir législatif bi représenté nit ñëpp annabiyyu awlaa bil mu'miniina min anfusihim mu ne lu fi waaye ñëpp mën naa leen a jabar ku fi faatu bàyyi fi njaboot man maa ko war a jël en charge kon moo représenté woon peuple bi ci lépp nga xam ne yooyu yëpp ñuy séddale moom da ko jëloon incarné lépp te teewul yàqalu ko ni muy doxale ci biirum njabootam yor lépp kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëriñ bi wax ko ci ay bayt yu gàtt nasihun bila richin alimun muallamun saxiyun bila mannin kalaaman yu layu xool loolu ni mu gàtt waaye boo ko doon firi fi nem jéema na la fa fekk gis nga nasihun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom nee na at diinu nasiha bu ñuy wax diine mooy laabire nga xam ne kooku kon daanaka jël na diine jëpp incarné ko ci baat boobu nasihun nag bilaa richin gis kuy laabire te fekk laabire ka njariñam la cay nëbb wala leneen moo tax muy laabire waaye moom bilaa richin lu muy wax njariñul ba mu taxul waaye yow loola jariñ lay wax loolu di lu am solo alimun muallamun muy ku xam koo xam ne muallamun la moom ñëpp moo leen ëpp xam-xam waaye fi ne boobu bindan turam nii du ko xam waaw gis nga keroog bi ñuy signé accord yi ci fële sulhu Hudaybiya te ñu bind lii mooy li yonent bi yàlla bi juboo ak nangam ñooñu biñ ñëwee dañ ko ne faral lii yonent bi buñ gëmën ne bi yonent yi yëpp du ci am mu ne Aliyu far ko Aliyu ne du ko far xam nga daan ndax loolu lu ñu waaye da ko ne anam won ma ko nga xam ne bi ne bu tiimee kii bi xamul mbind bi mënta yër annabiyul ummi yi la ummi yi mooy ku mënta ku ferul ijj ba noppi fi ëpp xam-xam ñëpp xam nga loolu loo ci jàng mooy xam-xam nekkul ci ay mbind ak i làng ak yu mel noonu xam-xam ci dënn lay nekk la yàlla lay jël yulli ko ci xolu nit ki lay nekk làng yooyu ay jaarukaay la yoo xam ne rek da cay jaare ñëw waaye leer guy ne ci dënnu nit ki lay nekk moo tax ñoom ñooñu ñëpp ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàlle gis nga ni ñu mel ci xam-xam ñoom itam te ñun nit ñuy jàngi nii ak ni ñu ci daan sonne daaw ñu àgg foofu noonu kon loolu leer la gu yàlla xëpp ci xolu nit ki mu jàll ne saxiyun bila mannin ku tabe woon la waaye tabe gi itam bila mannin loolu du lu jafe dangay gis nit di jël alalam di sax-saaxe di joxe waaye léeg-léeg mu xënqat dégg nit ne ko yow kat bëgg dem rek dimbalee naa la fii nangam ak nangam wala budul ko noonu mën a yow ci nangam ak nangam bu ko waxut wax ko ay nit xam nga loolu kon da yàq jëf waaye moom lu muy def fàtte na ko yàlla rek moo tax muy def su ma laa yut bi ma ne maa anfaqo man nan wala azan
moo tax def lu baax kon da nga ci dégg ne léeg-léeg mën nga ko def ba noppi yàqaat ko te doo ko yëg su ma la yut bi on ma an fa ko mën na wala azan moo tax jëf wattu ko ba mu àgg jafe lool man nga def lu baax yàq ko ci wax ba la yàlla dimbale ba yàqu ko ci wax nga yàq ko ci yow ci sa bopp nga naaw ko boo ko gisee rek mu yàqu wala nga njëstal ca mu yàqu yooyu yëpp ay aafaat la yoo xam ne day dugg ci jëf waaye moo tax jëf bi yàlla wax ne ku lu baax ba nga ko tuddee xasana daf ne ku ko indi man jaa bil xasanati ku jëf lu baax fexe ko téye di ko sàmm ba ñëw ak moom fa la ansuru am saaliha waaw loolu moo tax man jaa bil xasanati loolu moo ko ci indi ku jëf-jëf di ko toppatoo di ko sàmm ba dara yàqu ci ba nga indi ko kon loolu moo tax li koy yàq ci diggante bi bari lool moo tax bi mu tuddee tabe googu mu teg ci loolu nga xam ne ci yàq jëf la sax yun bi laa man ni waaye lim daan joxe dafay dem ba jiggi dayo am na ci ñoo xam ne sax loolu bokk na ci leen tax a tuub tabaku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xam nañ ne lii nitu simple mënu ko tabee daal ak yonent moo mën a mel noonu gis nga ki ñuy wax Safwaan ci yéefar yi la bokkoon am na benn xeex boo xam ne bi mu jàllee bi mu ñëwee daf ko jox téeméeri xar muy melesti ko mel luy xaw a bëgg ñu doolaat ko mu joxaat ko yeneen téeméer mu mel ni luy kiyéete mu yokkaat joxaat ko yeneen téeméer muy ñetti téeméeri gàtt ci benn jotaay nga xam ne loolu def na ci moom bari ci xolam nee na man yonent bi ci ñi ko gënoon a bañ laa bokk waaye mu jël lu toll ci alal jox ma ko loolu gis nga ak tab gu rëy rëy la moo tax bi mu tuddee loolu ba noppi sax yun bi laa mel ni mu ne kalaaman yu lay yunu suy waxit wax ji day nooy maanaam du mel ni daal ku moom nit ñi suñ bay jaxati nee na mooy lu waxib dënn wax seddal ko rek ci gën tàngal ko rek ci bon bul mel ni gargu bangam waaye loolu noonu kalaaman yu layinu bul mel ni gaynde melal nim xar mu jur mu lewet mu ñëpp sopp banaa barbar ngiruk lewetam waaw loolu mooy ni mu meloon moom kalaaman yu layinu nga xam ne suñu boroom daf ko mel ni lu jàngal wax ju nooy niñ koy defee mu ne ko faqul hallaka ila an tazakka la waxoon Moussa mu ngi ko yebal ci Firawna ne ko ndax bëgg ngaa baax waaw boo demee faqulaa lahu qawlan layyinan na nga wax ak moom ci wax ju nooy ji mooy faqul hallaka ila an tazakka ndax bëgg ngaa baax loolu moo tax may wax ne ñi faral di def ay daxaw ak di woo nit ñi ci lu baax ak di jubbanti loolu war nañ koy jàng ci aaya woowu ndax am na ku ñëwoon ci benn buur di wax ak moom di ko waar waaye ni mu koy waxee wax ji tàng lool bu mujj buur bi ne ko yow de ni ngay waxee ak man xam naa lu ma bon de àgguma ci mel ni Firawna yow it loolu baax de xam naa mënoo gën Moussa kon nag wax ji mën naa nooy te bañ a àgg ci foofu nga ko àggale nga gis ne kon loolu melokaan la yoo xam ne ci melokaan yiñ daan tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni noonu mu mel ci nooy nga xam ne am na ku nettali ne fi am na nee na yonent bi
jaam bi nga xam ne moo gën a doyadi ci Medina mën naa jàpp ci loxoom fu ko neex yóbbu ko fa boo ko noon kay gane si ma soo mu dem léegi gane si noonu la ko yàlla binde woon waaye nag loxo liinu bi tasdiidi wala bishru bi sadwi li muy nooy nag maanaam nii la dëgëre nooy gu ànd ak dëgër la wala bishru bi sadwi moo tax sëñ bi di ko tagg ci bi muy wax ci Mawaahibu Naafi mu ne in raama ilman aw raama gunman aw raama zulman baaxi liqaay wa zaaka yuhda lahu wa yurda za bi shaqaay moo tax kii ñëw di wut xam-xam wala kii ñëw di wut am wala kii ñëw ngir jubadi bëgg koo agressé ñett lañ lii mooy li ñuy wax ci bayaan la foog nasr fa zaaka yuhda mooy kii wut xam-xam wa zaaka yuhda lahu kii wut si am danañ ko jox fa zaaka yuhda wa zaaka yuhda lahu wa yurda ki ko bëgg a agressé wa yurda za bi saqaay ki ñëw ngir agressé mu ñëw fekk fa jaasi ci wet gi nga tax am benn ci yéefar yi dama xamul Ubay ibnu Xalf la xawm dafa ne woon yonent bi yow maa lay rey yonent bi ne ko fen nga maa lay rey ñu bàyyi noonu keroog biñ demee ba dama xamul xare wala la xawma xare Badar biñ indee prisonnier bañ kii leen nga xam ne moom mi ko wax ne ko maa lay rey keroog yonent bi moo ko rey dafa nañ ma ko indil mu indi ko mu jël li ñuy wax benn kii xaw ma nuñ koy woyee ci ki xarbatu lañ koy wax kii la moom day ànd ak ràbb moom la jël kii ko ba diir ko ba jàkkaarloo moom rek dóor ko ci dënn bi waa ji jaaxaan mu ne jam naa ko jamiinu haasimi yu nga xam ne kon loolu mu ne moom maay ad daxukul xattaal nabi daxukul xattaal maay raye ba nga defee ni kii jàmm rek la yor waaye maay raye nag ma nga defee ne nga xam ne yooyu ñaar yëpp la boole boo ñëwee jàmm fekk fi jàmm boo ñëwee li ci des fekk fa la ca des moo tax sëñ bi ci biir wax ji nee na yasaaru nabi fiiha xafaaya li sientida yaminu nabi fiiha ataaya li sijtida ndeyjoor bi ay maye nga ca yoo xam ne kuy sàkku si ay may nga koy fekk waaye càmmoñ bi fiiha xafaaya li sientida am na luñ ci nëbb loo xam ne ngir ñi ñëw ngir jubati nga xam ne ñaar yëpp la boole moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wal bishru bi satwi jamono bu ne xar kanam bi mi ngi belli yadhaku bi tabassumi wal wajhu maahil ghumami waaye nag bu song jotee rek nga xam ne jàmbaar song na moom la ko yàlla binde woon lépp loo xam ne itam lu ñuy diisoo ko xalaat la su fekkee lu jëm ci wàllu nubuwa mën naa arrière retiré wu gis nga keroog xare Badar bi ñu campé ci bala ñoo agsi ci teen yi ki ñuy wax Xabaab ibnul Art ñëw ne ko waa fii ñu campé ndax yow da nga fee campé ngir stratégie de guerre wala wax yu gi moo la wax nga campé fi daf ne ko déedéet du dara kii la rek ay xalaat la rek mu ne kon nag man li ma gis mooy nañ déplacé wu fii dem ba sës ci teen wala ñu kii ko tuuti ngir buñ bëggee naan di naan dox diggante yéefar yi ak teen yi itam mu ne ko waaw loolu kon baax na moo tax kooku ñu di ko woyu zora yi moom lu aju ci lu ñuy xalaat ak natt rek bu fekkee wax yu gi àdduwu ci day jàpp ne yaa ngi ñoom yéen a ci yam noo ko xalaatee rek boo ko gënee rafetu xalaat mu nangu ko fekk la ci loola waaye nag bu fekkee lu jëm ci lu ko yàlla ilham di ko xamal la foofu moom bi tasdiid
du reculer benn lu toll ak sibra keroog sulu Xudayba ñu wax accord de Xudayba keroog dafa am ay accords yu ñu signé yoo xam ne dafa ci bëti saxaaba yi daal dafa juunu li ñuy wax juunu daal ci ñoom lu ay faqaraat yu bari la bokk na ci ku jóge Màkka bu demee foofa nañ ko delloo te ku jóge Midine bu kiyee waaw ak yeneen yu bëree bëri Omar mer ca mer moo xam ne ndax loolu daf ko jaaxal booba mu ñëw ci Ababacar ne ko waaw man du ñun ñoo ne ci dëgg mu ne ko waaw ñeene ci ay caaxaan mu ne ko lu tax ñuy jël suufeli ñu jël kaweli Omar Ababacar ne man di gëm naa ne bi yonente bi yàlla la mu ne ko man mi koy gëm naa ko waaye nag nañ seetaat biir yi daal di bàgg ba mu yàgg ndeysaan xam naa bi mu demee ba xam mu dem ci yonente bi directement nag na ko ñun ñoo ne ci dëgg mu ne ko waaw mu ne ko yéefar yi ne ci jaaxaan mu ne ko waaw mu ne ko waaw lu tax ñuy jël lu suufee la ñoom ñuy jël lu kawe la yonent bi ne dafa teg mu yàgg mu ne ko moo Omar lu yàllaa ko bi yonentam def ndax am nga sañ-sañu firi ko nee na bi mu ko waxee keroog bis bi dafa sedd bis bu sedd loon booba nee na booba ñu ngi taal ay taal yi di jaar waaye nee na keroog dama ñaq ba sama yaram bi tooy nee na bis boobu bu ma ko fàttalikoo nee na dama koy sàkkal sarax ndax ñàngaay bi na ma ko waxee keroog nga gis kon foofu lu jëm ci waxyu gi ak yu mel noonu du ci masla du ci kii te moo ne Omar lu jiitu loolu de bari na yu bëree bëri yoo xam ne bi ñu ñëwee def ko li ñuy wax remettre en cause mbir yi waxyu gi wàcc ànd ci ak moom gis nga prisonniers yi ci Badar waaye toujours rek dafa am limite yoo xam ne loolu la liinu bi tasdiid wala bishru bi sadwi nga xam ne toujours limite yi fa lañ koy yem waaw ci doon tënk daal loolu ay jikko la ci ay jikkoom yoo xam ne yu ci ràññiku la. waaw sant bu baax rek. moom waxtaan mi kawe na suñu jot lool. ku ko déglu di nga gën a xam jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba nga mën cee roy ndax roy lu baax rek am solo te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léppam lu baax la. waaw léppam lu baax la. kon dañuy sant bu baax rek sëñ bi. di ko sant bu baax a baax ci jàppandal geeg. woyof geeg lépp rek di ko ñaan sa borom dolli ko kattan. naa di fàttali rek mbokk yi bisub salaatu ala nabi bi nga xamante ni moom lañ dëgmal bis boobu nag dinañ ci fàttaliku way daw yi nga xamante ni ñoo àndoon liggéey bi te suñu borom jël leen yàlla sa borom dolli leen tawfeex fa nekk. barke salaatu ala nabi yi nga xamante ni ñoo àndoon di ci liggéey. bis boobu des na leen ci ñaanal bu baax a baax suñu borom dolli na yërmande. di fàttali ñëpp xam naa di wàccee kàddu gi rek jox sëñ bi mu soññu ñu ci salaatu ala nabi ak wàccaayu bis boobu incha allah rabbi. ok jërëjëf kon de am naa di delloo nuyoo rek cant yi rek ak rafetlu liggéey bi nga xam ne salaatu ala nabi moom sëriñ bi fonk lu na ko lool dina ci Masaalikul Jinaan bi muy lim askar yi ba agsi ci nam ci waxee rek loolu ab soññ la boo xam ne ak lim ci liggéey nag ci ay mbind nga xam ne téere yu bare man nga ne lépp salaatu ala nabi rek la mu ne ko ci muqaddamatul kubra muqaddamatul xidma nga mafatihul bishri yooyu yëpp liggéey yoo xam ne salaatu ala nabi daanaka rek mooy la ci ëpp kon loolu ab soññ la ci maanaam ak am solo lu mu gën a bari itam moom du doy ndax loo xam ne foo jullee ci moom moo wëlbati ko julliwaat ci yow ndax loolu yàlla may na ko capacité foo ku julli ci moom mu mën a jug tontu la ba dinay tukki loolu nag kon liggéey bu am solo la boo xam ne yàlla li ngeen ci def rek yàlla nangu ko te fulal leen ko te àgg ca bis ba ak jàmm yàlla ñu fa def itam yàlla nangu ko ba def ko ci xasanaat yi gën a nangu
barakat Cheikh al Khadim. إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.